رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب. صلى الله على محمد. الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum. delsi nañu seen dars sira tey ci samedi ji 19 avril 2025 ci numéro 373 ci seen bind dars sira ci seen dars numéro 376 ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom benn di ñaar fukki fan ci weeru shawwal weeru kori 1446 ci gàddaay gi. nu sof rekk fi ñu taxawoon ci geenu xilaas bi muy yaa qaadiyan bi ufuulil badri muntahiyan alayhi salli wa habli xayra muxtatami. mu ne yaa qaadiyan yow aji dogal ji, yow aji atte ji, bi ufuulil badri ci suuxug weer wi. weer wi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mi ngi misaal yonent bi ci weer wu suux, weer wu feq leer nañ jékki-jékki suux. noonu la ko misaale dundam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moo nekkoon jant bi doon leeral, nekkoon weer wi doon leeral kaw suuf. moom alayhi salaatu wasalaam yàlla dogal mu jóge fi, kon kay weer wu suux la. kon yaa qaadiyan ay yow aji dogal ji, bi ufuulil badri ci suuxoog weer wi, te mooy rasulullahi muntahiyan muy aji daytalu. salli yàlla na nga dolli xéewal, dotti xéewal alayhi ci moom, waaye wahab lii te nga may ma xayra muxtatami ngën ji mucc. kon nag yaa man atamma xilaasi faiqan duraran qad zayyanat siratan min xiirati nuzumi. yaa man atamma yow mi nga xam ni yaa ma may ma matal xilaasi sama xilaasu dahab bii, faiqan muy gën a kawe di aji kawe, duraran ci wurus. yow mi ma may ma tàmbale ci sama xilaas bii eggale ko, te xilaas bi nga xam ni moo gën a kawe, moo raw wurus. qad zayyanat taaral na siiratan jikko, min xiirati nuzumi gën ji nose, tukkee ci gën ji nose. xam nga xilaasu dahab bii day li mu làmboo ci wane, ci jàngale dundu yonent bi, ay jaar-jaaram, ay jikkoom, bàyyiwu ca dara. muy liggéey bu rëy, te yonent bi yàlla ne ko fa iza faragta fansab. boo defee lu baax, boo jaamoo yàlla, boo noppee na nga sonn, na nga farlu, na nga def yitte ci ñaan. moo tax jamono boo jullee ba pare nga tàllal say loxo ñaan. boo defee santaane borom bi bu mënti doon rekk, wala nga def lu baax, jëf ju baax, boo paree tàllalal say loxo ñaan, ndax boo ñaanee yàlla day nangu. kon kay atmim lana nuurana واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم moo tax kay ku def lu mel nii
yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu jaar ak moom ba yegg si fii ku def liggéey bu rëy bii boo pare war a ñaan moo tax mu ne at mim yàlla na nga matal lanaa ñeel ñu nuuranaa sunuy leer waxfir yàlla na nga ñu jéggal jaraa imanaa sunuy bàkkaar taqdi yàlla na nga ñu fajal hawaa'ijanaa sunuy aajo yaa waasi arrahami yow aji yaa ji yërmande hamdan déggal masdar maa ngi soogu ñëw xam nga ma nga tàmbele woon alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami hamdan masdar mi ngi soogu indi masdar mi hamdan yuwaafi bi an'aamin lana wa furat li rabbina wa yukaafi zayda min ni'ami mu ne hamdan cant goo xam ne yuwaafi dana matale bi an'aamin ci ay xéewal lana ñeel nu wa furat muy aji lëw li rabbina ñeel sunu boroom wa yukaafi muy aji doy muy aji mat wa yukaafi muy aji mat muy aji doy zaydan ndollent te mooy yóbbal min ni'ami tukkee ci xéewal wa sayi aljalbi qad ji'na wa laysa lana min atasawuqi buddun waasi alkarami mu ne wa qad ji'na dikke nañu indi nañu lan mu ne say aljalbi jëf yu ñaaw dajeek sa boroom te say jëf dara rafetu ci mu ne ñëw nañu te indi wuñu benn jëf ju rafet lu dul jëf ju ñaaw te walay sa lanaa déet di ñu ñeel buddun weeru waay mina tasawuqi tukkee ci màng waasi alkarami yow aji yaaji taranga loolu day wazaakum jamratun fil qalbi muhriqatun lakinna laa taqnaqu tutfi min alxadami wazaakumoo seen loolu day ñëw wazaakum ñëw indi woo dara lu rafet wazaakum seen loolu jamratun xal la xal woo xam ne muhriqatun aji lakk la fil qalbi ci xol ñëw ci kanamu borom bi te indi woo benn jëf ju rafet loolu day tàng na xol lakk na xol de waaye laakin na laa taqnatu waaye ànd ak loolu nag bul naagu ci am yërmande yàlla ndax yàlla day ku bari yërmande la qul yaa ibaadiya allazi asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim moo tax mu ne laakin waaye laa taqnatu qul yaa ibaadiya allazi asrafu laa taqnatu min rahmatillah ndax tut fii dana fay minal xadami ci tàng-tàng aaye boobu day mooy tax jaam bi amaat yaakaar waaw bàkkaar yi lu mu bari bari boo jàngee aaye jooju rekk sa xel dana mën a dal ne yàlla borom bi lu bàkkaar rëy rëy boo ko tuubee jéggalu ko mu jéggal la ko boobu day dalal xel moo tax mu ne tut fii minal xadami ba tey ñu ngi ñaan góor gaa ngi ñaan fa aatina fi liqaa mactida minka minal gufraani wal afwi wal iqdaai an jurami fa aatina yàlla nga ñu jox fi liqaa ca daje ba ca bésub daje ba bés ba nga xam ni ca lañu dajeeg yow yàlla na nga nu may mactida la nga xaroo min ka tukkee ci yow minal xufraani ci njëggal la nga ñu dig ci njëggal ñu ngi koy yaakaar dajeek moom de wala afwi ak jàmm njëggal gu sax jàmm ju sax ñu ngi koy yaakaar bés bu ñu dajeek yow de dégg nga wal irdaai ak du mooy an juróomi waalif sunuy bàkkaar ñu ngi yaakaar bés bu ñuy dajeek yow la nga xaroo tukkee ci yow muy njëggal akuk baal
ak du mooy sunuy bàkkaar ñu ngi ciy am yaakaar dajeek moom moo tax mu ne azka salaatin wa alaha wa afwahuha ala almutayyabi fi xaalayhi muctasami azka salaatin gën jaa selli julli wa alaha ak gën jaa kawe wa afwahuha ak gën jaa bonni ala almutayyibi yàlla na nekk ci ku ñu teeyal ka julli gu sell gën jaa sell julli ak gën jaa kawe julli ak julli goo xam ni gën jaa kawe bonni ci xet gu neex alal mutayyibi yàlla na nekk ci ku ñu teeyal ka fi xaalayhi ci àdduna ak laaxira muctasami kay sama musluwaay mu ne aska salaatin wa taslimin zaraa taran ala alxabibi safiyi tahiri miami aska salaatin gën jaa selli julli wa taslimin ak i sëlmal zara xeet itaran mooy aji xeet itaran ci gët muy bonni di xeeñ gët goo xam ni gu neex la mu bokk ca gëtti aljana ya alal xabibi yàlla na nekk ci soppe bi safi ka di tànneef di aji sell taahirin miami kay aji lab ji cosaan ma xanna xibbun ila luqiya alxabibi wa ma yaqfu ala sirati almaxbubi walqadami ma xanna feeg mi ngi sopp xibbun ab soppe ila luqiya alxabibi jëm ci dajeg soppeem fileeg soppe ngi am cofeel di dajekub soppeem yal na julli gu kawe ak sëlmal gu kawe di dotteeku ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ma yaxfu feeg mi ngi xeeñtu ala siratil mahbubi ci jikkoy soppe bi yal na xéewal ak sëlmal di dotteeku ci moom wal qadami ak jeexitam kon nag wal aali wa saxbi ashaabil hudal ulama qubuuri asraarihi lil ummati nujumi dañuy taxaw foofu insha allahu taala ci ñaari page yooyu ñaari xët yooyu su ko defee ñu bàyyi rek waa daara ji mën a nafar loolu insha allahu taala bu ñu delsee rek daldi sof fi ñu yem yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir bi jaahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk la seen xarit seen soppi xaaji Imam Bathie Samb wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin alhamdulillahi rabbil waalamiin الحادي مالنا